Branco moom kon moo tax ñu teg loxo kii di maître Babacar Ndiaye moom Juan Branco procureur gën a diisal li mu koy toppee parquet ubbi na procédure bu bees daal di koy teg ci ndoddu avocat bi nga xamante ni doomu France ak espagnol la nee nañ dafa def outrage à magistrat daal di jël ay kàddu yu ñàkk worma teg ko ci kaw ndoddu ab décision juridictionnelle ba noppi nag di jël kàddu yu ñàkk worma teg ko ci institution judiciaire bi kon nag loolee mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ni dugg na ci biir réew mi ba génnaat nag ca boori Mauritanie foofu la ñu ko tegee loxo. ñu wax lu soxal la njiital Pastef du Ousmane Sonko jamono ji ma ngi ci l'hôpital principal bu Ndakaaru di kàddu yu secrétaire national à la communication du parti Pastef El Malick Ndiaye bu ñu sukkandikoo ci ñu bëri nag nañu Ousmane Sonko jamono ji dafa feebar. ñu wax ci leneen mooy Aminata Touré nekkoon nañ jiitu jëwriñ moom nag da doon jéem a dem Casamance démb waaye dañu ko aaye. nee na way takk der yi nag ñoo def li ñu mel te nee na dara lalul dogal googu li dul wàllum politique muy sàkku ci way takk der yooyu nag ñu génn ci lépp luy politique.